يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. di ndokkeel bu baax tey jaajëfal ñi nga xam ne dañ leen a tudd bis bi muy sëñ Habibu Mbàkke moom sëñ Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi ren jii foofu itam danañ fi indi ak leeral ndax yàlla danoo natoo boole nit ñu bokk ci ñi taxawu bis bi ak di ci xalaat ak di ci dox bis bi dañ koy wutal aw turandoo at mu nekk turandoo dañ koy tànne ci biir sëriñ daara yi muy sëñ daara boo xam ne yoroon na daara di taxaw di jàngale mën naa dem nag ba am njàngaleem ak taxawaayam may ko ak njabootam man koo wóor ci jataayu jàngale ba muy taxaw ak daara ji ak di ko saytu waaye mësuñu koo tuddee kuréel koo xam ne ku demee noonu yi la bu kooka jàllee ñu teg ci ñoo xam ne dañ leen ciy delloo njukkal ñi ciy delloo njukkal mooy ñi nga xam ne dañuy ay boroomi wërsëg di ay opérateur économique waaye taxaw daara lool di ànd ak seen daara yi guddi ak bëccëg di sonn ci luy tax seenu liggéey mën a yéwén ñooñu saa bu ñëwee danañ te tànn ñenn ñoo xam ne danañ leen ca delloo njukkal ndax ku nit liggéeyal nga wax koo wax jërëjëf ñu ñetteele ko ñoo xam dañ leen ciy fàttaliku di leen ci sargal ñooñu nag ci ñaar ñooñu mu tudd la ñuy génne mooy ki nga xam ne dafa doonoon sëñ daara ba doon jàngale ba yàlla def mu bàyyi koo fi wannu gannaaw wala ak mag dab ko goo xam ne bari na lam ca mënoon lu mu ci mën a tub ñu di ko fàttaliku ak di ko sargal ak di ko dolloo njukkal yett yooyu moom lay boole waaye du bis bu ñuy jël tudde ko ñaar wala ñett day am kuñ koy tudde kooku kenn lay doon ci ni ma leen wax lañ koy tànne door a seet waroom bërsëg yi ciy sonn ci daara ñu del leen ci njukkal ne leen jërëjëf door a seet ñi liggéeyal daara ba jóge fi mbaa ñu màggat ñu di leen fàttaliku ci loolu yett yooyu lay làmb kon sëñ Mouhamadul Habib noo ngi lay ndokkeel ci bis bi te xam ne duñ ko tudde ku la ko gën a yayoo ci taxawu daara ci ni ko sëñ bii ma feggool waxe léegi amoo benn barab wala genn kër goo xam ne ab jàngalekat nekku fa kon ci ñi ko yayoo nga bokk yàlla na yàgg te suñu borom nangu liggéey bi te ñi ngay jàngal mën a jàng te yaru te dund seen lislaam di jaajëfal sëñ Mouhamadou Diop mi nga xam ne njukkale nañ ko muy koo xam ne kenn du laaj lu tax ndax ku wàññ ci dëkk bi daara yi fi nekk doon étage yooyu seen te moo ko taxawu liggéey ko lim bu baree bari lay doon kon ku ko wax jaajëf ci liggéeyub daara duñ la laaj footeeg loolu kon Serigne Mouhamadou Diop ñoo ngi ñaan liggéey boobu yàgg nu yàgg koo ànd ak yow nga yàgg koo ànd ak sëñ daara yi te suñu borom nangu ko te dencal na ko fa fan ko gën a soxlaata ku fa àgg yàq du fa yegg. di sant Serigne Maam Omar Dia xaadimul Qur'an moom day tur woowu bari na yaatu na waaye moom day gëm nañu ne yayoo na ko ngir képp ku jëflanteeg moom jàpp naa ne lu jëflante ba gàtt-gàtt da nga cay yëg ak bëggam alquran waaye lu mu gudd guddit ak bëgg alquran nga cay yëg kon fa jasaakumullahu anil qur'ani xayral jasa ñuy sant bu baax ci xër gi ndax lii xër la waaye jàpp naa ne fukki weer ak ñaar yi lu mu néew néew weer wu nekk dana jël tànkam fekki ay sëriñ daara fa ñu ne xam naa ne dëkk bee neexut a dajal waaye kon dem na fi ci lu baree bari te it yemalewu ko ci dëkk bi
barab yu mag yi fi ràññiku ci alxuraan it fursa bu mu am rek dana fa dem nemmiku leen jël addiyam joxe fa loolu di jëf ju rëy joo xam ne ak cofeel gu dëggu lay tegtale ndax woote bis bi sax yombut waaye moo gën a yomb nag fas yéene fu ab sëñ daara nekk nga sol saw dal fekk ko fa loolu moom coono la ci jëmm coono la ci poos waaye nag almaru maha man ahabba ku bëgg mbir tamuy dëgg daf lay jaral di ca yëngatu di ca xëy ak a gont kon loolu ñi ngi koy seede tey jàpp ne sëñ daara yu baree bari daañ mën a dëggal lool yi ma wax bis bii tamit firnde la ci bis boo xam ne dara taxu koo jóg lu dul dajeeg sëriñ daara yi sargal leen sant leen ndokkeel leen berndeel leen ku ne xam na li mu ciy daj waaye lépp yàlla na ko suñu borom nangu ci barkeb sëriñ bi muy bés boo xamee ni ay mbokk ñoo daje bokk benn wijha bokk benn xol bokk benn bëgg-bëgg loolu yambul ay nit ñu leen di dajale ku yàlla dimbali rek moo la may nga am xalaat bu rafete nii bu amee njëriñ nii bu nu ñëwoon rek toog xoolante ku nekk gis sa moroom ngeen saafonte dem mu jarka maseek nag ku ñëw loo indi daal duyeel ba fees dell nga yóbbu ndax ay borom xam-xam rek ñoo fi daje ndax wax naa ni lu nit am xam-xam lu xam-xamam rëy ak xam-xam bu mu doon bu ñëwee ci xam-xamu yàlla taxaw yéen nag xam-xam bi leen yàlla jox yàlla ci boppam moo ni lakin illahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi ak faalamu annama unzila bi ilmillah xam-xamu yàlla nag ku ko yàlla sédde yow soxlootul ngay wuti leneen ci àddina ndax la gën la ca gën te gën moom la la yàlla sédde donte woon am na rawante gu ci nekk ndax boo demee ca suratu Fatir sunu borom ma ngay wax summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsih wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bilxayrati bi idnillah dalika huwa alfadlu alkabir waaw huwa alfadlu alkabir foofu la fadlu yam huwa alfadlu alkabir waaye sëriñ bi duma yeggale te duma ñaanal sunu maam ja soxna Yohanidu Ba moom mi wax doomam sëriñ Muhsin sunu maam bindal kaamil nga jox ko Cheikh Ahmed Bamba mu bind kaamil ñëw ci Jurbel indi ko fii jox ko sëriñ ba mu defal ka ca lam ka defal ca kaamil boobu ba léegi li ci gën a yéeme mooy kaamil baa ngi nekk ci Daaru Salaam kan ka dénk xam naa ka dem naa fa won na ma ko kon sëriñ bi bés bi bés bu rëy la ci ñun ñu ngi sant sunu maam joojule santoon sunu maam sunu turandoo ni ko bindal kaamil nga jox ko Cheikhul Khadim kon yëf yi yàgg na wassalaamu aleykum wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin demee ci Hamad Souleymane bi sorfi am maziyaati kay ma taquuda zimami li raziyaati sëriñ bi dafa wax ni wa man yakun fi jamihi dëhri mu'tasiman bihi fa dalika min ahli alwilayat képp koo gis mu jàpp alquran def i'tisaam ci alquran mooy jàpp ko biir ak biti gëm attey alquran tënk ci alquran noonu la ko borom xam-xam yi firi al i'tisaam noonu lañ koy firee mooy gëm alquran gëm atte yi tënku ci di ko dund bëgg ko di dooleel borom xam-xam yi di dooleel waa maanaam sëriñ daara yi di dooleel nit ñi ci alquran di leen ci jàppale di ko bëgg di ci dugal say doom ak di ko dund loolu la ñuy wooy i'tisaam nekkul rek bëgg téere bi nii rek doyut loolu lépp da nga koy topp gëm atte yi sëriñ bi ne képp koo gis mu taxook alquran
xamal ne ci ahlul wilaayati ci la bokk maanaam am wilaaya ci sun borom képp koo gis mu takkook téeréem bii rek nituk sun borom la xanaa xamoon ñun ñëpp ay doomi daara lañ jàng nañ alxuraan waaye ñu xam ne xëy suba képp jël ñetti isbi alxuraan jàng ko yombut képp ku takk munoo ko am na ñu mokkal alxuraan ñi jàng ko ba denc ak réer waaye jàng ko képp mënuñ koo def ça veut dire que dañoo takk moo tax sëriñ bi ne waman yamila anhu fi l awqaati mu'tazilan fa innahu saddahu kasru rajilaati qad saddahu anhu ashyaun tuaddu ila sabi razaili afatin dasisaati zambun wa kibrun wa israarun ala laibin hubbun li dunia ictimaadun lil xaliqaati kadaka dofu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabauha bi taksir ibtidaati sëriñ bi nee na képp ko woon ginnaaw alquran boo ko yëgee boo ko yëgut ayib yi yëpp mi ngi ci yow ku bëri bàkkaar nga ku rëy nga ndakete ku bëri bàkkaar doo mën a jàng alquran doo ko bëgg doo ko sopp bu waa alquran awee nii nga aw fële ku rëy nga israarun ala laib mooy kuy mooy yàlla nga ba noppi sax ci hubbun li dunia mooy koo xam ne adduna bu deewoon dañ ko war a jaale ci i'timaadun lil xaliqaati mooy ku bàyyi yàlla fële di sukkandikoo mbindee fi kadaka dox fu yaqin ni moo ci gën a garaaw nag mooy néew pas-pas topp na la beneen ba topp mooy bëri ay biddaa sëñ Tuubaa daal nee na juróom-ñaari ñaawteef yi ku mu ne ci yow fu alxuraan jaar nga jaar fa ca des kon yéen ñi bëgg alxuraan di dundal alxuraan ba jataay yu mel nii mën a am da ngeen sant yàlla man daal fi may insister di fa wàcc sama kàddu mooy ku leen xeeb bu leen xeeb seen bopp ab sëriñu daara wala kuy dund alxuraan warta ñàkkal boppam fayda kenn gënu leen ci réew mi kenn gënu leen yow man xiyaam sax suñu borom nee na ñiy dugg àjjana dañ naan leen taril alxuraan kenn ku ne kem looy gën a mën a tari ci alxuraan sa daraja di gën a yokk ba fa nga mën a yem nga yem fa kon loolu dafa jar a bàyyi xel sëñ Tuubaa sax mi ngi ñaan boromam wax naa ko bi may tàmbali sabbit saadati wa zidni nuska wa zid talazumil kitaaba maska yàlla nga ma may yow suñu borom dolli ma gën a mën a taxoog téereb yàlla bii di alxuraan loo ko mas a jox mu la tegal foofu bu dee alxuraan mu jël alxuraan rek amoon cër ci moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon sëñ Omar ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jataay bi nga nu may ñu fekke ko wax naa la bi nga ma waxee ne ma te ma la koo jégal ndax soriwaay bi dama ne la alxuraan man jaral na ma loolu budul sax waxtaan wi xam naa ne damay dox ngir jëmmi yàlla rek te nit defut lu gën ñëw fekke jataay bii kon jataay bii sax képp ku fi toog war ngaa sant yàlla bu baax ndax jataay bii li ma mën a waat mooy ku taq mbaa ku sag ruu doxul dëgg mënoo fee toog ñaari minute loolu lu ma leer la moom koo fi gis mu toog fi rek xolam yàlla rek a ci nekk ñu ngi jégaluwaat kon suñu kilifa yi fi teew kon ñu ngi ñaan suñu borom jataay bi yàlla na ko yàlla gërëm yàlla na yàgg yàlla na sax yàlla na ci suñu borom def tawféex yàlla na ñu gàttan yàlla na suñu borom gàttan noog tawféexi alxuraan nga xam ne mooy lépp tey ak ëllëg yéen jigéen ñi te maa ngi leen ci soññ képp koo xam ne yaa ngi ci da nga gën a góorgóorlu gën a fonk alxuraan seen njaboot gi ngeen gën leen cee dugal waaye lépp lu mu laaj ci financement ngeen def ko te yàlla rek tax te xam ne gis ñu fi lu gën alxuraan gis ñu fi meneen njàng mu gën alxuraan ndax tubaab bi baax na leneen ak mais yépp après dañ ko fi bàyyi rek li nga xam ne mooy topp nit ki ci bàmmee la mooy alxuraan ji mooy waral itam bu fi sa waajur nekk génnee àdduna nga mën koo ñaanal ci loola man de sama waajur loolu rek la ma fonkee woon suñu Cheikh tedd dana wax ne ma Cheikh li tax ma fonk la rek mooy alxuraan mas naa toog ak sama benn mag di ko wax ay secret ma ñëw fekk leen ñuy waxtaan ma bëgg a rocceeku mu ne ma Cheikh kaay toog daan ne kooko Cheikh Mbacke moom sama jotaay bu ne mën na ko fekk ndax alxuraan a ngi ci dënnam maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax ci turu sëriñ Abibulahi Mbacke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal di teg ziar boobu ci loxo sëriñ Cheikh Omar Dia xadimul Qur'an mu jottali ko bokki jullit yépp mu mën a yóbbaale mboolem bokki taalibe yi rawatina ñi féete ci toolu alquranul karim mbokk yi ñii ànd ak sëriñ bi teew nag day wane rek tolluwaayu bis bi ci moom ndax Cheikh Omar Dia mii xadimul Qur'an Kazu Rajab bii nu génn sëriñ Abibulahi Mbacke liggéey bi muy liggéeyal way juróom wu tedd wa ci alquranul karim ngir firndeel ne jagleel gi ñu ko jagleel bis bi méngoo na ko mooy jot nañoo jàng fukki junniy kaamil ak ñaari junni yu toftal te yàlla sunu borom dogal na Cheikh Omar Dia mi ak ñi mu àndal def nañ ci lu mat ñetti junniy kaamil ak juróom benn téeméer ak benn kon loolu mooy firndeel ne li tax mu méngale ko bis bi taxawaay la
kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati mu ànd ak nuyoo bi day wane ne fi ngeen teg sëñ Abibu ci alquran ak dundal diine ñi mu àndal ñéppit noonu lañ ko àndee ak moom moo tax njaboot yépp ànd ak ñoom teew kon nu jébbal kaddu gi sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Abibu imam mooy wax ci turu sëñ bi. ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa gi nu àndal sëriñ Abibu moom Cheikh Mouhamadou Fadal mu jox nu ndigal mu yëkkatil ko ay kàddu yu cant yu jëm ci sëñ Maam Omar Dia ak mbooleem ñu àndal liggéey bi waaye di jaarale nuyoo bi ci sunu kilifa sëriñ Basiiru moom sëriñ Habibu mi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy jëwriñu liggéey bii ndax jëwriñ la ci toolu alxuraan loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ñëpp nangul nañ ko ko kon su fi teewee ak bokkam yu baax yi mu fi nekkal ak mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi sëriñ Habibu mi ngi yëkkati am nuyoo di leen ko jox di nuyu sëriñ Mouhamadou Diop mi nga xam ne it mi ngi ci jataay bi bokk ci ñi nga xam ne ñu ko sëriñ Abdou Wahab doon leeral ci ñi dara jaaral bis bi la bokk te mi koo xam ne du jaaxal kenn ndax ku ne xam na yitteem ak taxawaayam ku mat bu mu def ci alxuraan li mu tabax ci ay daara ci dëkk bi yaakaar naa ne ku ko doon wàññi da nga ci sonn mu doog a mat kon moom it ñu ngi koy sëriñ Habibu ñu ngi koy nuyu bu baax sëriñ Habibu mi ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn di jagleel ahlu alxuraan ak ñoom ñi nga xam ne ñoo woote ñoo xewle mi ngi leen di jagleel ab nuyoo bu sell akub siyaar di ko teg ci loxol sëñ Maam Omar Dia Xaadimul Quraan mi nga xam ne moo woote bis bii te yàgg koo woote fen yàlla dogal nag mu fa bis bi da tudde ko sëriñ Habibu dara jaale ko sëriñ Habibu te yàlla rek tax ak jëmmi sëñ Tuubaa ak alxuraan xam itam sëriñ Habibu taxawaay bi nga xam ne am na ko ci toolu lislaam am ko ci toolu sëriñ Tuubaa bii di ko liggéeyal rawatina ci liggéey bu yaatu bii mu nekk di Tuubaa ci kanam loolu moo tax sëriñ Habibu bi muy ñëw mbooleem ñi mu seqal Tuubaa ci kanam mu yëgal leen ko ànd ak ñoom ñëw kon sëriñ Habibu bis bi bis bu rëy ci moom la bis la boo xam ne bis ëpp ko ci moom ndax alxuraan képp ku lay woole ci alxuraan ku ñuy tudd sëñ Tuubaa ku lay dara jaal alxuraan delloo na la nga moom ndax sëñ Tuubaa moom ak bëggam yitteem yëngoom dalam dara mosu ci génn alxuraan moo waxal bopp ne bustaani kitaabullah sama tool mooy téereb yàlla bi nit nag ab toolam ku ko ci xëyal yaakaar naa bu yàggee nga am ngërëm kon sëñ Habibu bis bii ñu ko jagleel ni ko menn mbokk waxee ci bokk yi jiitu jagleel nañ ko ko ngir dafa bokk ci ñi nga xam ne ñu yàgg yëngu ci lii lañ ñu bari xamuñu ko ci Tuubaa ci kanam lañ ko xamee ni ñu ko waxee waaye ku yàgg taxawu ay daara ak di leen taxawal barabam yu bari def na fa ay daara yoo xam ne mbooloo mu bari ñoo fay jànge dafa mokkale alxuraan ci jataay bii am na ñu mu àndal bi ñu ko limee ñoo xam ne jàngale alxuraan ci lañ ko féete di ko ca liggéeyal fee ñuy wax bopp si la di dëkku maamam def na fa daara ju mag joo xam ne ay junni ñi dafa nekk te mboolem la ñuy dunde ak la ñuy def lépp moo ko warlu di ko def kooku nag liggéeyal lislaam mënu ko weesu liggéeyal alxuraan mënu ko weesu mu doo am pas-pas a yitt nag liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bi muy Tuubaa ca kanam kon sëñ bi ku ko tudde lii wala nga dawa jaale ko lii def nga lu ko mat def nga lu mu yeyoo itam delloo nga ko ndax ci la masa nekk ndax sëriñ bi moom genn bëgg rek la ma sàmm ab toolam mooy alxuraan ni ma ko wax daana wax ne képp koo xam ne da nga ne ngéej soo xëyee xëyal ma tool boo xëyee na nga ma xëyal ci alxuraan wax na ko ba tey kon moom alxuraan nag mooy ak bëggam moom da itam la ñuy dénk digal nu taalibe yépp ñu sax ci di jàng alxuraan kullu muridin bii yelloosu fal yu dim ci laawatan li xëy sikkim xat aussi suñu soxna bi daana wax ne jenn ñaari kullu muridin la sëñ bi bind waaye jenn ji seytaane da ko neexal ci xoli nit ñi ba tax mu fàtteeloo leen ji ci des muy kullu muridin bi yelloosu yashadu wa innahu min al asaamu baharu dafa mel ne murid kullu muridin jooju képp la ñuy wax moom la ñuy nettali waaye fekk na am na jeneen kullu muridin joo xam ne fal yudim tilaawatan képp ku aju ci man digal naa la na nga saxal jàng alxuraan waaye googu boobu murid dañ koy fàtte duñ ko waxaale
képp ku aju ci man texe nga daal loolu moom moo leen neex moom la ñuy wax waaye ku aju ci man na nga saxal jàng alxuraan moom loolu moom doo dégg mukk ñu di ko wax ci géew yi ak ci paas yi te lépp na sëñ bee ko bind kon nañ delluwaat ci ndigalul sëñ bi delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi ci boppam daana waxal boppam ne baa xam ngeen ne gimiñ li ñuy wax cat kenn mucc ci ba ci man mii ñu ne ko yow de Mbàkke defoon nañ nga mucc ci mu ne déedéet mucc ma ci ndax sama cat li ma cat jàppe mooy dama ne woon ngéej sax Tuubaa di fi jàngale alxuraan li tax mënuma ko cat la ci man kon képp koo xam ne sax nga Tuubaa wala foo mën a sax te di ko jàngale alxuraan yaa ngi koy defal lam nisee woon bëggoon kon alxuraan mooy li sëñ Tuubaa jiital ci léppam mbindam yi ko ci dem lépp na nga ko fekk alxuraan rek la ciy wax di ko tagg di wax lim ko defal ak fa mu ko tegoon ay lalam alxuraan la ci daan teg di ko bindulu di fa gët di ci sotti di ko tagg guddeeg bëccëg digal nun nañ ko jàpp maasikan bil kitaabi maskan dawin bi yeddil xaalidil basiri mohim kon dafa ñoo digal ne nañ ci moy bu dëgër moom ci la nekkoon ci la mas a nekkoon kon képp koo xam ne yaa ngi ci li neex sëriñ bi yaa ngi ci li sëriñ bi nekkoon kon sëñ Mamadou yaa ñi nga àndal sëriñ Habib nee na mi ngi yëkkati cantu xol bu dëggu ci moom ak mbooleem ñi mu ko àndal ak mbooleem ñiy bëgg alxuraan di leen ko sant ci lii nga xam ne def nga ko yaa ak mbooleem ñi mu ko àndal lu rëy la ci moom ndax luñ ko mënoon a tudde ak luñ ko mënoon a woo ko ci alxuraan moo ko gënal ndax lu mu am ci sëñ Tuubaa la ko amee ci sëñ Tuubaa nee lu mu am ci alxuraan la ko amee kitaabun bihi narjuu minallaahi rahmatan wa nanjuu bihi dunyaa wa uxraa minal karb rajawnaa minal mawlaa bihi xayra matlabin wa fusnaa bihi fii kulli dafin wa fii jan kon sëñ bi moom léppam ci alxuraan la kon képp sëñ bi it sa lépp alxuraan kon su fekkee sëñ Habib da ngeen koo tudde lii mu aju ci mooy bisub alxuraan bis lu ko bégloo la lu bégloo ay soppeem la lu bégloo ñun ñi ay àndandoom ci liggéeyu sëñ Tuubaa yi ñun ñëpp am nañ ci mbégte kàddu yi dafa mel ni sëñ Abdul Wahab moom sëñ Habib mi nga xam ne ku ne xam na diggam ak Xaadimul Xuraan sëñ maam Amar ji ñoom ñaar du ñaar nit kenn lañ ci taxoo ci lépp ngir bokk ak bëgg ak bokk itte ci di yëngu ci alxuraan ni ma ko waxee woon sëriñ Basiru ak sëriñ Alaaji muy toog sëñ maam Amar ji moom mën na maa wax ne kër sëñ Habib la dëkk moom daa foofu la dëkk lépp lu ko sëñ Habib di yëngutu ci alxuraan bokk na ci ña koy jiite bokk na ci ña cay ëpp taxawaay bokk na ci ña cay njëkk bokk na ci ña cay mujj kon ci njaboot kër sëñ Habib la bokk waaye nag man waxewuma tey ci kaddu kër sëñ Habib damay wax ci kaddu sëriñ Habib mu sëñ Fallu mi nga xam ne moom la ko dara jaara ndax kaddu maam sëñ maama sëñ Abdou wax na ci li ci mat a wax bu dee soññee itam sëñ Alaaji Cheikh Mbacke suñ doom ji doon wax soññee nag soññee boo xam ne moom itam doy na sëkk ci ab soññee kon cantu sëñ Habib rek lay jottali ci bis bi fi mu toll ci moom ak fi mu àgg ci moom ak ni mu mel ci moom waaye sëñ Habib nag dolli woon ci ne ko ne man naa wax mbooloom ne leen ginnaaw boo xam ne mi ngi feeñal mbégteem ak xolam bu sedd ak xelam mu dal ci jataay bii ndax jataay bu ñu ko woon ci ne tudd ci sëñ bi dana ci solo de waaye rawate jataay bu ñu tudd ci sëñ bi alxuraan waaye muy wax ne kon mi ngi gën a soññ ñëpp te wax na ma loolu ay yoon ne ma naa gën a soññ nit ñi ci ñu gën a fonk alxuraan nañ gën a fonk téereb yàlla bii te xam ne suñu njariñu àddina ci la nekk suñu njariñu àllaaxira ci la nekk kenn amul lu dul moom di sëñ Tuubaa bëggam gépp moo doon alxuraan da ko daan bind di ko jàng di ko bindlu lu waaye mas a wax lu mas naa am bis mu génn ci njariñ ne tël nit ñi ñëpp àgg si ko mu ne ku yëwut alxuraan bul agsi ku yow kaamil mën nga agsi waaye ku yëwut alxuraan ne bul agsi soxlawuma leneen lu waaye yow lu alxuraan am na ñoo ne boo xam ne xaalis bari lañu yor di ko joxe waaye daf leen soxlawuma ko ku yëwut alxuraan ne bul agsi kon sëñ bi moom ak bëggam ci alxuraan wane na ko fésal na ko jëfe na ko pàkk bii ñu nekk di ko fi defee muy Daaru Salaam mooy pàkk bi mu njëkk sañcal boppam moomal ko boppam te ba mu fiy ñëw li ko fi indi woon mooy rawale diineem rawale mbooloo mi ko topp si te yàlla képp tax mën leen a jàngal mën leen a teg ci aw yoon moo taxoon mu toxoo Mbàkke Bawol ñëw ba ñëwee itam pàkkub Tuubaa bi nga xam ne suñu borom daaloon na ko mu di ko seet ba gis ko ci la toxoo Daaru Salaam dem sañc Tuubaa fab dëkk bi rafetal la ko rakkam ju baax ji maam Cheikh Anta waaye li mu fi diwul li mu fi nekk lépp jàngale alxuraan yar nit ñi tërbiyee leen yóbbu leen ci Yàlla loolu ci la ma sa nekk ak njub sëñ bi wax na ko fu bari ak njub kenn mënu koo am ci dul alxuraan kon nañ delluwaat ci téere bi yàlla bi sëñ Habib nee na mi ngi ci soññiwaat ñëpp ñu jàngal gone yi te di leen gën a yar te di leen muñal bàyyi leen ci daara ji bañ jàng ba xam li ñu war a xam ndax léegi yàkkamti gi dafa tax ñu bari sañu yóbbu seen daara seen doom mu tàmbalee jàng su amee ab diir njaat di koy jële ci daara ji te lañ koy tànnalikat fekk na lii ñu ko jële moo gën fuuf loola te suñ ko ci bàyyi woon ba mu noppi ci itam dana am loola du ko raw dana ko dabu ba noppi dab loo xamante ne moo gënoon ñu koy yóbbu ci ak teel kon loolu itam mi ngi ci bàyyi loo xel waajur xam ne nañ fàggul gone yi njaboot gi ndax ëllëg kat kenn ku nekk ci ñun am responsabilité sa njaboot
su ëllëgee yàlla dana àtt jaam ñi ba ñu war a dem ba kenn ba nga jàpp ne yow sa mbir yëpp jeex na def àjjana képp la dese ñu ne la wàññikul taxawal waxi foohumoo innahum mas'uluuna maa lakum laa tanaasuruun bal humul yawma mustaslimoon foofaa nag moom da nga wax lu leer nañ ci njaboot ga la yàlla tegoon sa loxo mas'uuliyya boobee mu la dénkoon da nga ci wax lu leer nañ doog a jàll lu ca des nag te fekk nga waroon nga koo def te defoo ko soobaa foofu moom amul aw lay amul miim wees na fa lay wees na fa tegu ci yoon doo nga fa sës boobaa nag loolu suñu diggante suñu borom loolu nañ ko sàmm balaa agsi ndax lu mënta ñàkk agsi la wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan bu ñu ko jàng ci alxuraan di ko gis jàpp ne lu ñu jàng nii miin ko la waaye lu mënta ñàkk la kenn ku nekk bis dana ñëw nga wéete sa borom mu laaj la kon loolee nga xam ne dañ ñu koy laaj te caqantal na nu lépp ci téereb yàlla bi nañ jàng téereb yàlla bi xam ko te jë ko jëfee te yàlla rek tax ngir jëmi Sëñ Tuubaa kon kàddu yi jëwul gudd kàddu cant rek la xol bu sedd mënta weesu xol bu sedd suñu bu xolam sedd na guy yaakaaram dolli ko na sëñ Omar yaa ngi ñi nga àndal ñëpp suñu bu xolam sedd na sant na leen jëf ji rëy na ci moom moo tax mu ànd ak mbooleem ñu mu àndal yàlla na ngeen ko yàgg a def te alxuraan mi ngeen di liggéeyal Sëñ Tuubaa nee na woon alxuraan mën na boppam daa ma sa wax magi daaray kaamil di njëriñ benn bis mu woo leen ne leen damaa bëgg yéen ñëpp ngeen wax ma kenn ku ne lu muy soxla ñu di ko jox ñu ne kenn ku nekk wax sëñ Aliou Sey mi bëkk néeg bi la nga xam ne da nga ko soxla mu bind ko te suba sa sëñ bi woowaat leen ñu ñëw mu ne leen li ma leen waxoon biig kat ne leen kenn ku ne na wax lu mu soxla woon ñu koy jox alxuraan moo fi ñëw ne ma mën naa saa bopp bàyyi maa ngi ñii sama bàyyee ñoom danaa leen tegalal saa bopp kon bàyyi naa leen alxuraan mu tegal leen kon yéen itam yàlla leen alxuraan tegal ci bàkk Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf di yëkkati suñu kàddu ci ndigaleel sëñ Maam Omar Dia xalifa alxaaji Ibrahima Dia ak sëñ Abdou Qadir Dia xalifa alxaaji Salim Dia ak njabootu alxaaji Ibrahima Dia gépp kàddu yi nag ak cant rek la ak ñaan ak seere fu ñuy tàmbalee suñu kàddu sëriñ bi ne mi ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo dajee fii ak kàddu yu rafet yi fi wax ak alxuraan ci fi jàng ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom gën ko fa yàggal doole ko wér ba lim naa la liggéeyal maamam ji mu àggale sagoom te ànd ko mbooleem julli ak taalibe yi ak sëñ daara doon alxuraan yi teew yépp ñu ñaanal ko ñaanal si Maam Omar xam bu Quraan liggéey bii muy liggéey yàlla nangu ko te doole ko ak wér ak fan mu gudd sant nañ ko lool gërëm nañ ko lool ñu wax ne benn aaya rek la ñuy wax ne ci aaya yi nga xam ne Cheikh Mouhsin Diop mu daal doon na ko wax ci taqwallah sëñ Maam Omar tànn na ko bis bi yàlla ci bopp yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat li gad kon day mel ni bis bii xam ne dangay na fi waa Sénégal penku sowu ndeyjoor càmmoñ ñépp mu dee fi ngir dundal alxuraan liñ ko am ci aw yiw yàlla ko yàlla bindal tuyaaba ak mboolem képp koo xam ne kii teew na fii ci bis bi sëñ bi nee na mi ngi sant te gërëm te ñaan yàlla ànd bii yàlla dogal ko mu yàgg lool te yàlla gërëm ko والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم